salaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki julli ñi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp fas yéene rek def benn vidéo bu gàtt boo xam ne dama siy fas yéene wax suma xalaat si benn analyse boo xam ne un certain sous-journaliste nommé El Modou Gueye nekk Touba moo ko def di wax si situation Touba ne dafay sensibiliser waaye si biir loolu mu wax kàddu yoo xam ne dama jàpp ne war naa ci wax suma xalaat ginnaaw bu ma ko déglu muy ñetti kàddu yoo xam ne dama ko jàpp mu wax ne Touba moom rek la ñuy dégg mu muy wax dégguñu feneen lu jug waa Touba jug ne dañ ñoo bañ ñooy kan bañ wan ñoo bañ wax itam ne seytaane bàkk moo taxoon suñu borom génne ko àjjana donc di ñetti wax yoo xam ne nii dama ci def jàngat waaye bu njëkk laay li may njëkk wax mooy yow naka nga ne da ngay wax ak waa Touba da ngay sensibiliser jël photo Serigne Touba teg ci sa ginnaaw jël musique teg déjà tu fausses dès le début ta communication wala sa sensibilisation parce que Touba boo leen ni sensibiliser li njëkk mooy da nga war a am worma ci sëriñ bi am worma ci sëriñ bi àndul ak jël nataalu sëriñ bi teg ne da ngay live teg musique parce que sëriñ bi ak musique ànduñu beneen bi mooy nga ne Touba ñoom rek ngay dégg ñuy wax Touba ñen nga fa dégg ñuy wax mais Touba dafa am des voix autorisées Touba sëñ Bass Abdou Khadre bu waxul sëñ Mountakha bu waxul wala sëñ Mountakha waxloo keneen ku fa wax tu parles comme un citoyen sénégalais dara xew ci sa dëkk ngay siy wax sa xalaat loolu kenn ku ne am na sañ-sañ bi yow yaa ngi noonu da nga toog am sañ-sañu toog wax sa xalaat kon bàyyi leen di wax ne Touba ñooy wax est-ce que ceux qui sont dans les réseaux sociaux est-ce que ñëpp Touba lañ dëkk est-ce que murid yi wax yëpp Touba lañ dëkk les Sénégalais de la diaspora les mourides qui sont au niveau des autres régions ñooñu bu ñuy wax da ngay jël lépp comptabiliser ko ne waa Touba wax Touba am nañ droit wax parce que yow ki nga war a waxal waxoo ak moom bu fekkee da ngay sensibiliser docteur Abdoulaye Bousso nga war a waxal moom mi nga xam ne moo jiite centre des opérations d'urgence sanitaire bu Sénégal toog si télé ne li xew Touba il y a une part d'irrationalité mais kooku kay bu demee wax loolu lan moo tax murit yi ñoom ñi nga xam ne Serigne Touba lañ mës a gëm Serigne Touba lañ gëm ne moom li ñuy am yàlla si loxo Serigne Touba la ko teg encore une fois amul benn murit bu mës a taxaw wax ne Serigne Touba li mu am yàlla mayu ko liñ gëm nag Serigne Touba bind ko parce que ñun lu Serigne Touba bind gëm nañ ko mooy li ñuy jariñ àdduna ak àllaaxira suñ borom si loxo Serigne Touba la ko teg moo ko bind kenn waxalu ko kon am nañ sañ-sañu bu mbir xewee Touba. parce que Touba bi muy dem ba 20 ñëpp gëmoon nañ ne day exploser suñu borom defal ñu sutura muy wàcc ba 2 bañ naan 0 fa am waaye murid yi dinañ sant murid yi nag seenu sant Serigne Touba la ñuy sant seenu sant Serigne Touba nag boo si bëggee génn santu yàlla da ngaa ñàkk xam-xam ndax yàlla sax moo wax ne ku santul doomu aadama dooma sant kon Serigne bi bu ñu koy sant si lu ko suñu borom defal la ñu koy sant loolu dafa war a leer murid yi du ñuy jaahil ay boroomi xam-xam a fi ne. jàng xam-xam jàng alxuraan xam li yàlla wax si lu wax si lu dëgg xam li yàlla wax si safara xam li yàlla wax si bokkaale kon bu bokkaale amee yow yaa déggul wax waaye amul benn murid bu bokkaale sant gi ñuy sant tam nga ne seytaane bàkkoo taxoon ñu jële ko àjjana wala suñu borom toroxal ko loolu ban corrélation la am ak li xew Touba ban bàkku nga gis Touba yow kay li nga war a wax ko rek mooy jërëjëfe Sëñ Touba gi ñuy wax wala ñu naan jërëjëfe Sëñ Touba si nangam loolu nga wax ne du yoon parce que da nga wax ne sant leen yàlla mais ñu dañoo santu yàlla sant yàlla si lañ dëkk sant yàlla mi ñu boole Serigne Touba si lañ dëkk si la murid yi dëkk bul jaxase murid yi ak àdduna bi te mënoo ko Sëñ Touba dafa waxoon ne Touba jërë na fi yàq bàyyi leen ak yàqule nit dina wax ba yàqoo fa waaye kenn du fa wax ba yàqe fa kon yooyu ngay wax mel ne waa Touba du ñu ay nit wala du ñu ay wala du ñu ay ñu gëm yàlla wala dañuy bàkku si kanamu suñu borom loolu amul sëñ Mountakha mi xalifa général des mourides moo taxaw wax ne Serigne Touba fàggul nañu lépp demal nga wax ko ne ko warut a wax loolu demal nga wax ko loolu bu fekkee da ngay wax ak murid yi sëñ Mountakha mooy premier murid moo wax loolu kon bàyyi leen wax yooyu ngeen di wax encore une fois Touba la fa xew bu xewoon feneen it nit ña doxale noonu nit ñi yàlla la ñuy sant di ko jaarale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu mooy dëgg bàyyil Touba chaque jour nga def fa loo xam ne dañuy wëlbati ko ngay génn di baalu yow rek yaay journaliste boo xam ne chaque jour nga def Touba après génn di baalu pour lan
bu fekkee dafa am lu la neexul Touba mais génnal nga wax ko te nga bàyyi Touba gi ngay topp chaque jour di leen attaquer parce que ce que tu as fait attaque la parce que da nga leen a xas wax ne wëy suñu boroom bu fekkee da ngay bàkku lam la moyoon mu ñëwaat wana la kat lii man maa ko moye la xew Touba ñëpp xam nañ ne suñu boroom la soob suñu boroom nag si mbaaxam si li ko Serigne Touba liggéeyal fay na ko ba lépp luy am Touba lépp lu fay dugg lépp lu fay génn lépp lu fay am si loxoom boobu lay jaar loolu nag ku mu neex gëmal ku mu neex weddeel suñu boroom mi mën a may saytaane lu waaye def lu bon daanaka mu am sa ndax moom moo koy influencer ba mu koy def waxuma la ak nit ku ko liggéeyal ba am ngërëmam kon li laay war a sóor yi bàyyi leen Touba gi ngeen di wax dañoo bëri wax dañuy bokkaale nañ sant yàlla Touba ay nit a fa dëkk ay jullit xaq na fa dëkk ay jullit xaq na fa dëkk loolu mooy dëgg encore une fois maa ngi jégalu ñi nga xam ne doon nañu seetaan di wax na rek ne liñ si jublu rek mooy képp kuy wax ci Touba itam li ngay wax na nga ko xoolaat di ko analyser parce que ay citoyen fa dëkk ay jullit fa dëkk ñu yaakaar Serigne Touba fa dëkk duñu ay jaahil duñ bokkaale xam nañ li yàlla am xam nañ li Serigne Touba li mu am yàllaa ko may loolu kenn wérantewu waaye sant Serigne Touba nag moom ba ñuy faatu ba murid ji di faatu ñëpp di faatu si la ñuy dëkk li waa ji naan bu sant Serigne Touba bu dee rey yàlla nañu rey sant Serigne Touba bu dee rey yàlla na rey murid yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.